mbokk yi internet Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar bokk na ca li ca gën a fës nag fële ca Hollande ca bitim réew nag ay manifestation doxu ñaxtu boo xamante ne bii dañuy wane naqar bi nga xamante ne bii amee nañ ko ci ni Macky Sall yore nguur gi. loolee nag ma ngay xewe foofale nag ca bitim réew nee na nag li nga xamante ne bii moo di nguuru Macky Sall ñoom ci seen i kàddu di wax ne nguuru dictature la ay kër bundu xatal jëm ci aw askanam loolee la ñu xamle di ko ñaawlu nag foofee ca bitim réew. kii di Idriss Seck nag tamadu ko ëppi buum ginnaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko nag wax na ne jaar-jaar bi mu jaar ba yegg si foofee ca këram ginnaaw waxtu xëdd wa xamante ne bii man ko amee woon foofee ca këram ca cité kër góor gi. loolee nag ki nga xamante ne bii moo di kii di Idriss Seck nag génn na moom it daal di cay tontuwaat di wax ne kat kii di Ousmane Sonko moom daf ko yërëm ndax situation bi nga xamante ne bii foofee la toll ak wér gi yaramam fa mu toll moom nag am na yoo xamante ne bii kon kenn waru ko caa dégg wala ñu ko di ko ca gis kookee ka yëkki ne ay kàddu nag di Idriss Seck mi nga xamante ne bii moo jiite parti bii di réew mi. li nga xamante ne bii nag bokk na ci moo di mbër yi nga xamee ne ñoo féete ci réew mi ñu ci ëpp nag ca mag ñooñee daal dinañ di féete nag jox loxo ki nga xamante ne bii moo di président Macky Sall kat ak njàppaleem jëm ci mandat bi nga xamante ne bii ci la nekk nii ngir élection 2024 yi xëy na bala ñu caa yegg ñuy continuer ànd ak moom ak jàpp ndalam ngir liggéey bi nga xamante ne bii nee naan mi ngi koy liggéey fii ci biir réew mi loolee la ñu xamle ginnaaw bi nga xamante ne bii nag ñoom ñu ngi doon janloo nag ak taskatu xibaar yi ñoom ñi nga xamante ne ñoo féete ci wàllum arène bi di bëre.